wax ngeen jàppale seen rakk ay waay kii nee na yaa ngi àppat de soxlu la dal yàlla seen ëmb ma est-ce que duma jug walla sama bopp ëmb ma de sama xel moo dal damay lekk ba suur damay naan ba màndi sama jëkkër comprendre na ma awma benn problème àddina maa ngi ci lu neex yàlla sa xel day dal bu tëdd dangay nelaw newoo ci benn affaire bu naqari yàlla loolu la léegi nag incha allahu rabbi ñaanal leen ma ndax kuy sëy ku ne bëgg nga bëgg nga am doom non mais yéen ñi may posé question di laaj ndax damaa ëmb loolu yéeme na de waaye yéen du ngeen wax ci loolu yéen ñeneen yéen du ngeen wax ak ñi may laaj ndax damaa ëmb ma tontu ci wala bu ma ci tontu te tontu naa leen sax nee naa sama xel moo dal lekk appel yi est-ce que duma commencer jël appel yi mais man sama problème mooy maa ngi soog a dugg ci affaire live TikTok su ma jëlee appel nan laay raccrocher après man loolu laa xamul damay bañ a jël appel muy continuer di dem rek te ñeneen ñi bëgg a dugg xaw ma ni ñuy raccrocher parce que am na ñu may woo ci suuf mais damay bëgg tontu commentaire yi. yéen ñi laaj sama jëkkër mu ngi nële sama jëkkër a ngi nee fee toog yéen koy gis mu ngi ci live bi moom mu ngi ni ci live bi di ma seetaan est-ce que duma jël appel après nga delloo ma sama abonné s'il te plaît soxna man je comprends pas. waa xam naa dañ maa yéene ëmb sama xel moo dal rek ma am yaram nii merci Djiba merci beaucoup yow yaa ma gën a rafet merci Madiaye merci beaucoup ok nee na TikTok am na gan léegi dinaa commencé def ay TikTok dinaa commencé def ay vidéo insha allahu rabbi ay waay yaa ngi may tooñ de nee na ma sa jëkkër xanaa maçon la